xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD taxawaay yoonu réewu Sénégal maanaam justice bu Sénégal démb képp ku ci amal akub ñàngat di nga daal di waxee foofee que ne benn opposition bu nekk ci réewu Sénégal ñemewut a taxaw daal di wax que ne léegi yoon tëddeewut njaaxaanaay ci réew mii di Sénégal. lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne démb kii di Azoura Fall ñëpp daal di koy xam ci nu mu daal di jegee premier ministre bii di Ousmane Sonko démb ginnaaw bañ ko convoqué ci biir cybercriminalité ci kàddu yu ñaaw yu mu yëkkati woon daal di koy jëmale ci ancien président de la république bii di président Macky Sall ba mu fa ñëwee dañ ko daal di téye daal di koy placer en garde à vue. waaye tamit kii di Kairé di beneen influenceur pro-Pastef démb ginnaaw ba mu demee woon ci cybercriminalité ngir soutenir Azoura Fall ci luñ ko daal di convoqué ci buntu cybercriminalité ci wàllu boppam lañ ko tegee loxo daal di koy xamal que ne moom ci wàllu boppam yëkkati woon na ay kàddu yi nga xam ne kenn waru ko yëkkati ci espace politique bi ba noppi daal di koy téye moom it ci wàllu boppam daal di koy placer en garde à vue. waaye tamit démb kii di Arouna Niang di akub chroniqueur pro-Pastef dañ koo convoqué woon ci kanam yoon ci réewu Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ci benn émission bi mu daan amal ci Sénégal 7 te mu waxoon que ne ci jamonoy coronavirus bi daa amoon ay médecins yi nga xam ne ñoom ci seen wàllu bopp ñoo doon jël ay piqûre di ko piqûre ay nit ngir ñooñee daal di jot ci coronavirus. kookee di Arouna Niang tamit démb ginnaaw bañ ko dégloo ci kanam yoon ci réewu Sénégal dañ ko daal di mujjee daal di teg loxo. daal di koy placer en garde à vue. kon démb rek am na ñetti influenceurs yi nga xam ne ay pro-Pastef lañ te jàpp nañ leen daal di leen di placer en garde à vue. te lu jiitu lu ni mel yoonu réewu Sénégal tegoon na loxo ki ñu dippee Aline Top mi nga xam ne moom mooy directeur général ci seen YouTube bi ñu dippee Sénégal 24. kookee tamit ñëpp xam nañ ko ne dafa daal di jege waa parti bii di Pastef waaye ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di koy jëmale si ne pël yu nekk ci Afrique de l'Ouest dañuy daal di regroupé wu ngir daal di dominer zone bi yëpp li ni mel sababoon na yoonu réewu Sénégal jàppoon ko daal di koy tëj ci kaso bi lu tollook weer. waaye tamit ginnaaw koo kee di Aline Top kii di Cheikh Bara Ndiaye nekk akub député actuellement biir assemblée nationale ñëpp xamee ko ci parti bii di Pastef ginnaaw ba mu fi yëkkatee ay kàddu jëmale ko ci Thérèse Faye dañ ko fay convoqué woon te. kookee di Cheikh Bara Ndiaye bu fekkoon ne amuloon akub entente à l'amiable moom ak Thérèse Faye ba kookee daal di mujjee retirer plainte am kon lu leer ba am moom mooy que ne tamit kookee di Cheikh Bara Ndiaye dañ koo namoon a daal di teg loxo ci kàddu yum jibaloon jëmale ko ci Thérèse Faye. donc lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal kenn ñemu wut a daal di taxaw ne dafa am akub justice à deux vitesses bi nga xam ne moom moo fi amoon ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon. di doon jàppalu waa parti bii di Pastef ba noppi di bàyyilu waa parti boobee di APR. lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal ki nga xam ne dangaa def loo warta def yoonu réewu Sénégal dafa tëddee njaaxaanaay te dinañ la ci daal di jàppalu daal di lay tëj ci kaso bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.